221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables. man moom damaa yéeme. man moom maay def lu kenn mënut a def. surprise bu yéeme laa la indil ànd ak seeg Italie. koo xam ne seen gisee. say fans. ak ay fansam bëggoon nañ ko. coow nag mënul ñàkk ci kër. ndax kër yëpp day am coow. te ku am tur xaj mbaw la. te nag ñu xëcc ko indi ko sa kër. ngeen toog waxtaan su ko defee jàmm am. ana gan gi. ku nekk xam nga ne Abdoulaye Diop xaar kuy ndeysaan ku fi am problème ci àdduna bi moo la jubal. ndeysaan te lii la yàlla bëgg. c'est un médiateur nag. c'est un fédérateur en même temps. ku xool. xam ne. jubal na ku nekk ci àdduna. dëgg la man mii idaal yi. dëgg la. sama kanam fii. ndeysaan mu nekkee ci air ba léegi. di ko nokk. dama koy wax sax du rafet. ak daaw say xaar tey gan laa la indil gan. gan laa la indil. ndeysaan waaw ana gan gi ñëwal. gan laa la indil kan. gan laa la indil kan. gan nga indi daal. gan la indi quoi. puudar foofu yow puudar foofu. yow dem nga dara yow. non da ngay war quoi. yow kii barke Serigne Touba kii moo tooñ yaa ma tooñ barke Serigne Touba yaa ma tooñ. foog mu am guy mënul ñàkk. waaw maa sama diggante yow kan moo tooñ. waaw sama diggante yow kilifa nga moo tax mu ñëw. déedéet Pago barke Serigne man sama diggante yow kan moo tooñ nañ wax léegi kan moo tooñ. moo ma jaaxal na. kan moo tooñ sama diggante yow. non kan moo tooñ sama diggante moom. waaye da ngaa ñëw pour jubóo da nga ñëw pour jégalu sa kilifa. waaw moom du loolu tontu. xoolal xam nga léegi nee na. waaw. nee na ku tooñ. waaw. Idali. waaw nee na ku tooñ waaw. non yow jaaxul na. comme sa ëppal gaa yi. non dañuy waxtaan ki tooñ yomb naa xam. xam nga wala may di teg. waaw léegi waxal lan la. waaw de xuloo amul. waaw lan la. yow yaa ngi wax waxi doon rek xam yow wéru yow moom ngelaw da ngay barki nga suura Idaly barki alxuraan moo ma tooñ. mais nam nga gën kuma nam nga gën. xuloo amul ah xuloo amul. dem si yàlla Thione Seck. ndeysaan ndeysaan waaw moo ñu jubale woon. oh yow loolu lañ waroon nga ko sàmm. war a dëgg. ndeysaan. waaw dem si yàlla Thione Seck dëgg la. moo ñu si jubale woon woo ma. mais kon yéen ñaar yàgg ngeen a. xam nga woo ko ay ñoom Aliou Seck. ndeysaan kii sa dara boobu ndeysaan mu gaañu wax na dëgg. waaw daf ñuy jubale rek feebar. mbay del xool ci jëmu jooju ndeysaan. boobu ndeysaan. waaw. oh fàttali na ma lu gis rek Idali. yàlla na ko yàlla yërëm te xaar ko aljana ndeysaan. boobu laa toog mu woo ma ni ma dama laa soxla moom Thione. waaw yàlla xam na ko ma daje fa ak mbay ndeysaan muy lu rafet. Idali ndeysaan li lay wax ni ku dee bàyyi ma bët. mu ma ni ndeysaan dafa am benn tournée bu ma bëgg a dem def international. ndeysaan te bëgguma ànd ak kenn ku dul yow wallahi li nga ma jox. oh Papa Thione. yàggul dara. mu dem Barzak fa laa dajewoon. waaw kay mu wax may la muy wax. wan muy xuloowuñu. waaw mooy après Papa Thione moo taxoon barki Serigne ma jàppoon lépp ma bàyyi lépp Papa Thione. barki yàlla ndeysaan. léegi moom mu jékki-jékki. commencé attaqué waat guerre bi. non kii du attaqué guerre kii noonu. toog naa fii ñu ni. mbay ni dama ko porté plainte te man te man. wallaay yow ku ñu porté plainte yaa koy génne. di porté plainte wax na daal ci àdduna. xaas doo mos a dégg ñu ni la Idali. dem na naan day porté plainte mbay mi. mais gars yi dañ maa woo. dañ maa woo li ma jot ko convocation. non jotuma de dañ ma ni xaas moo porte plainte loolu lañ ma wax dama la écarté yow fu ñu kiiwee yow fu ma taxaw ma ne ko gisoo Feeling Dakar bi kan moo yor image Feeling Dakar dama ni guy gi dama ni dama ni Soumboulou ku baax la loolu laa wax su dee moom nga dugal vidéo bi dama ni Soumboulou ku baax la man waxuma ak moom à part mais sama yoon nekku si nag c'est keneen. man fu muy wax si yow ma si gën la parce que yow. ñaata yoon waa taxaw tey ñaata yoon la ma laa xoolal Kouthia mu woo Kouthia di ma jégalu. waaw léegi waa jeex na léegi déglu ko. waaw waa jeex na. waaw. xam nga dama gàllaaju la. yaa li ngay def ñëpp ko mën mais xam nga fu nit ñi wute yar ak teggin dafa baax ci ndaw da ngay xale wax lu la neex ak def lu la neex doo am lu la neex de. tey ma wax lu ma neex tey ma def lu ma neex tey ma am lu ma neex amul fenn tey bis bii nii nga toog nii
li nga def yëpp waroon ngaa sax rus a toog moom. xaaral rek ma wax la gis nga man mënoo maa respecté nga ne doo respecté sama baay doom mënul nekk. gis nga comme respect bi ngay wax ni bu ma balaa ma ko doon woon gëm nga respecté sama baay doom moom ko gënal. ndax tey li nga wax yëpp bu sama doom ji màggoon moom moo koy faj. te moment boobu bu ma la gisoon man maa koy faj xam nga lu tax ma koy faj ndax sama doom moo tax ma koy faj kon am na loo xamante ne. mais jaru ko xaaral ma wax dafa am loo xam ne àdduna jaru ko. ñun ñëpp ci àdduna la ñu nekk gis nga àdduna bi dafay jeex te lépp fii la xew. donc lu rafet rek moo war a am ci diggante nit ak doomu aadama ba pare bu dul dara xaas du sa morom. déjà dafa juum fekk ngeen am solo fekk ngeen du ne donc am na yoo xamante ne waroo sax dama lay wax dama ne waxuma sax ci xaas waxuma ci xaas mais ci àdduna laa wax gis nga nit warul am sax lu ko metti nga di ko ko yéene. waaw dëgg la dafa juum njumte la nag yaay booy jeex na. xam naa ko mais dama ne nit warul am lu lay metti ci àdduna nga di ko ko yéene même pour lu xaas waxuma pour leçon la pour yow da nga fi doon gis chaque jour avant ñu laa takk chaque jour mais bi ma gisatul waroon nga maa woo ne ma lan nga jotee teg Abdoulaye Diop xaas mais lu tax mais loolu moo doon jëfam sama diggante barki Serigne Touba xoolal kii dama la ko yéene woon barki Seexul Xadim barki alxuraanul karim xool su fi alxuraan su fi kaaba jox barki Serigne Touba billahi dama ko wóor dama la kaa yéene woon waaw man sa ñëw fii musuma fee fekk man baax benn yoon la ma fi fekk ay sax amuñu relation waaw benn jour maa ngi ak yow dem nañ ay jàngam yi xam nga ma lay déposé waaw kay nga may déposé nga waaw mais après dama am mbégte bu baax xam nga dama yëgee takk bi waaw d'accord naa mais dama lay expliquer pour ëllëg laa dégg nga man kii moo ko def lu ko parce que yaa ngi toog parce que yow suñu kenn xamul suñu xarit xam nga àdduna li mu lay wax nii amul solo. déedéet xaaral rek gis nga tey li mu lay expliqué nii ça veut dire man àdduna bi yàgg mukk ba ma jàppal la dara ji nga mën a romboon fii kaa moo la barki Serigne Touba dinaa la di mbay parce que aw ma jot sax naan dafa lay mere. yow romb ma cosaan mais bàyyi ma la xool waa xam di déglu ma man sama àdduna kaay moo la xool ji nga lim la wax nii ji nga lim la wax nii nee naa la su may seetaan fii ma déglu li nga may wax ay ree damay jàpp ndax damay xam ne nekkul ci sa xol xam nit mën nga koy xas nit mën nga koy xas xaar ma la man li tax sikkuma la nit mën nga koy xas fekk du loo gëm mer la rek mais yow xam nga ni tey sama kër gi fii ñaata yoon nga fi doon ñëw yàgg na. waaw man bii maa ko seet. waaw jeex na kon nag xam nga sax yow. waaw maanaam li mu comprendre. yow maanaam sa bopp bi bu yëngoo day jóg. sa bopp day jógul amul solo. non yow. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.